asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey nag du ma leen indil ab quiz mais dama leen di expliquer benn affaire rek ndax li ko waral mooy question yi nga xam ne dafay répété wu ci sama WhatsApp dama ciy faral di def vidéo bu ko defee nag man ci édifier ñu bari dañoo wax ni dafa am ku ma woo keroog ñu bari sax du kenn nit dama laaj ne dafa dégg ci benn live ñu ne baatu solo foo ko fekk ci quiz yi falso la. baatu solo foo ko fekk ci quiz yi falso la wax jooju falso la waaw solo ñëw na ci quiz yi 246 fois 246 185 yi ñoo nekk falso 61 yi di vero mi ngi nii fii site bi patentati.it la boo ci duggee mën ngaa xam baat bu ne ñaata yoon la ñëw ci quiz yi léegi conseil bi may jox ñi nga xam ne ñoo jàng patente bi mooy loolu bu leen ko jël di ko jàngee baaxut maanaam ay baat bi foo ko fekk vero la mën na la ayutaale ci quiz yi yenn saa yi ni nga jàpp ki ay 2-3 mots mais nag bu ko def habitude parce que loolu li mu lay jural mooy da ngay tayal li nga war a xam ci code bi doo ko xam gis naa ñu ko jàngee na ñoo xam ne jàngee nañ noonu ba def ba am permis mais bu ñu lay expliquer code bi xamuñ ci dara ñoom daal nañ am patente rek te loolu baaxut parce que permis dawal bañ ne la mën ngaa dawal jox la permis nga dem ci strada bi lor sa morom wala nga lor sa bopp mën naa ñàkk am na quiz bi wax ni il conoscente di un veicolo deve tutelare la propria e l'altrui sicurezza kii dawal ab véhicule daa war a sàmm fexe ba aar boppam ci strada bi mais aaraale ñeneen ñi tamit la darara wala diraaran bul loru bul lore loolu lañu wax kon yow mi jàng fexeel ba lépp nga xam ko bu baax boo nekkee ci strada bi nga xam looy def loolu laa leen di conseiller tey jii di leen wax ni man ngeen continuer di abonné wu ci canal yi di aimer vidéo yi di commenter bu ngeen amee demande bu ngeen ko bindee incha allah dinañ ci wax jërë ngeen jëf bu benn yoon.